yene ko don laj depuis bobu ba neug ne enfin exina fi ci boutique bu intime femme sen savon collagène un savon collagène di savon réparateur di anti tache acné ak bouton lepp lo xamni anomalie la bu nek ci kanam rek savon collagène daf koy dal di dindi ayamuñu ak yenti savon collagène kep dedet anena sabu bi xew te yeugal jamono di ri bi nga xamanteni mom modi sabu cieba ay ci dik disponible na gluta collagène jen lañ ko dal di liggéeyé wayé néna mbakkus baangi ni di savon ni la néna ak intime femme benn jigen dotu fi am ci réh mba tache tache mba bouton ci sa xar kanam jigen ñepp seen kanam mi da fay dal di lèr nañ nañ ay ci mi ngeen ak prix bu xéewale contactel numéro intime femme yoyu disponible fi à Dakar la nak wa région xar len abonnez ngir ben vidéo bañ di xëc ko ci ki néna est-ce que socet ben bouton lay doon wala plusieurs da fay dégg ñuy wax né socet dañ koy dag waaw xamna ni day da bokku batay ci nouveau yi mais def na ni donc manifestation wu socet ci jigen expliquer nañ ko mu leer nañ lig nit ñi bo né socet dañ yaakar ni moy comme socet yi ngay gis defa xalé yi diko am ci sen kanam ñu bari pour ñom loolu mo moy socet bo né socet légui nga gis jigen bo xamni day jël baramam duggal ko ci bir awram bouton yami dacc ci bir mu japp né loolu moy socet alors que tel n'est pas le cas pour xam nan la socet di mel dañuy délocc ci baatu français limène dur la ko tuddé mom la ko tubab bi tuddé moy que da fay am ben couche bu deuguer bu wow kong bo xamni mom moy fat porte uterus bi manam porte buntu sexe bi nga wara defé rapport fofu lay am ben couche bu deuguer ba nga xamni danaka do fa gis dara ben trou bu sew la fay bayyi bo xamni fa la règle bi di jaar néna couche bobu gor bi gëna deuguer tay ci aduna gor bi gëna waw la tay ci aduna buñ ko joxon jigen bu am socet mul ci mom tous boy pousse fi ba deewel dudu lolu moy socet waye kanta nak dougal na sama ben baram ak dougal na sama ñaari baram suma dougalé ba ci biir da am lu may dacc ci biir buñu xesse ba ag ci biir socet amatul fofu wax deug fa yalla d'accord donc ki da fay lacc lan moy yok clitoris digeen wa bu fekke ne day buñu dag la comme ni nga xamanteni dañ la xarafal amna ci ji ay xet yo xamanteni ni dañuy xarafal seen digeen buñu tonne ci yenn adi bu fekke ne na xarafal bobu dañ la parce que xarafal dafa beuri kenn ku ci ne ak boy xarafal parti bi nga xamne mom ngay éliminer bu fekke digeen biñu xarafal dag clitorisam man gisaguma ben médicament bu meuna utiliser bu ko meuna développer gisaguma bu fekke ni nak jigen bi nga xamanteni ni dafa juddou ak clitoris bu ndaw ndax defé na fan ye passé ni ñu doon wax ci les différents sexes ci walu jigen ni kenn ku ci ne bosam bokul ak bosam roma amna ño xamni ay clitoris yu ndaw lañu juddou walé non la sen awra mel non ngay débalé ak d'accord je ne sais pas des fois yenn parti ban sens la am à ce que pour nit ki bu ko yok li la yalla bindé mais yamal ci li la yalla bindé kenen yalla da ko bindé lenen mais na yam té nako yalla bindé wax deug fa yalla d'accord mais ko ci des fois dañuy faral di gis né des fois ñuy faral di wax né ndoxum ci ti wala nga amé hémorite jigen mën na délo sexe jigen wa délo sexe jigen lool moy wax lan tag na bay dama bay wax mais ci xamna nak ko dina na bay way sexe jigen mom c'est le contraire jigen lu muy gën di def rapport lumi gën di manam di am ay dom di jour ben ñaar ñet sexe bi da war di gën di ubbeku da war di gën di am élargissement waye nak wax deug yalla di am na ay doxum ci tax sa awray bi delu no la tollu won d'accord gëc donc ki da fay lacc luy maye karaw sikim waaw karaw sikim da wax deug fa yalla man huile qui gel ya lacc maye d'accord xamna nak ñun mom vraiment on est pas fan de ça donc beaucoup ñu ci lool leg leg sama dem sama ci sama gaay dama ci balak tellement que leg leg ay ben la dal ñom ñoo nek fofu gaay dañuy yor sikim leg leg am ci ño xamni sen boss yi commencé na bejjaaw yu commencé def na man mooy rage rek damay wat rek voilà mais gisuguma ci wax deug fa yalla lu ci gëna naturel gën ci efficace huile qui gel ya voilà boko dé tokal sa loxo ni diko ci def ni diko ci frotter seuk seuk bu gaaw leg leg mo may ci sama gaay pour test mais dañuy am ay résultats au bout de 15 jours wax deug fa yalla d'accord donc ki da fay lacc néna est-ce que sport pour fesse da fay dindi virginité ay xana yamo ci sport rek boudé ni sport donc nga yam la su boba mënu ko dindi wax deug fa yalla waaw jigen ñi nga xamanteni dañu am virginité tammi ñomit da no yaakar ni virginité mom da nek lo xamni bo né xoux sax bu lañ dindi tamit ah waaw yalla bindul dara lo xamanteni ni wax deug yalla dañ koy téy ak ay chatou fil nak wax deug fa yalla tamit def sport ça n'a rien à voir avec la virginité ce qu'il faut éviter yeen ñi nga xamanteni da ngeen di nek ay jigen yor sen virginité def sport moy yeen sport de combat yi nga xamni mën nañ di la mën nga di jël ay coup ci parti bobu
wala yenn sport physique yi nga xamni mën nga di daanu yenn façon daanu ak yunu mel mais quand tan ak duggu sal wax deug yalla surtout ma ni ma gisse xalé jigen ni ma defé sport ci walu fess ah lolu mom wax deug yalla mom dindi wu ndaw deug yalla d'accord coach des fois ma sa ci dem sal xol di xalé jigen ay ni ma leen gisse ni entraîner sen fess lolu dindi wu ndaw d'accord donc ki nena moi je demande une question. Donc, quand j'ai 15 ans, j'ai commencé à indisposer. Mm-hmm. Mais à 17 ans, je suis arrêtée. Madame m'a arrêtée mm-hmm. régler pendant 8 mois. Uh-huh. Donc, nena, après, je suis allée à l'hôpital. Dambi suis allée à l'hôpital. Je suis allée à l'hôpital. En général, quand j'ai une virginité, je suis allée à l'hôpital. Donc, instant bi nak, donc nena fa ragal. Ba nena fam bi sa defal ko planning. Donc, moy laaj ba xam est-ce que lolu ba xam luy problème bi. Waaw, des fois, mu am day am. Lig de sage femme yi ak ñi nga xamanteni ñom ñoy les gynéco des fois ñuy jaawale li jigen bi sey mom ak jigen bi verge limu mom d'ailleurs bo gisé li tax jigen ñu bari en état verge duñu savoir trop ci li dem ci gynéco di sété gynéco c'est la raison parce que dañu nekk ñom ci ben genre liguey bo xamanteni ni dañu ko jekleel ben structure dañu ko jekleel jigen bi nekk ci biir négu sey quand on dit gynéco d'habitude xel yépp limi nak moy jigen bu nekk ci biir négu sey donc mom automatiquement bo ñëwé en tant que jigen ñu ci bare nañ ma bal ci jigen parce que Sénégal lañ nek aussi des fois yef yi amna fu muy xawa manquer touti mais na côté médecine mom damay gaay nañ quoi nañ ci trop ça mais da fay am fu affaire manquer ba nga xamni toujours dafa am ben question bu jitu avant que ngay set xalé bu jigen bi moy question réponse bi lolu mënon na la permettre nga xamni ki c'est une fille verge li valable pour femme mariée mais valable pour mom wax deug fa yalla non seulement doit ngako mais aussi jox ngako donc pilule bo xamanteni ni daf koy tré djel eub mais ki am problème mu règle xamagul goor koku soxlawul ay plus le planning wax deug fa yalla voilà mënon nga ko defal échographie ñu xam détermination li bloqué règle bi lan la parce que jigen mën nañ am virginité ba paré am dystrophie ovarienne mais mën na nek du fièvre bo xamni jigen bi na ci biir négu sey kessalé dal d'accord femme bi fi jogé légui lu ko dal 4 millions te pourtant célibataire la musul xam goor pourtant mi ngi 4 millions ci biiram bi febar bo xamanteni ni danaka jigen bi def ay 10 ans de mariage lay faral di dal yalla tanul ken bi febar bi ki kesse lay dal mu koy tek ko neex wax deug fa yalla d'accord coach d'accord donc ki neena man j'ai 13 ans donc neena 13 ans la am donc neena amul wèn donc neena ben xaritam mom tamit amna 13 ans te ño bokk age amna ay wèn ba gis ay règle donc mom neena ba légui amul wèn gisul ay règle ba xam mom da tel ci mom wala dum démé yang gis limay wax donc c'est toujours comme ça ma ngi nek ak sama xarit def na li amna li man lutax am mu li moy sunu problème waaw amna ko bokal classe ko am 13 ans ko xamne bu ngeen andone ci bedd tay ñu ni mo la mak fouf amna ko am 13 ans ko xamne tay bo taxawon mu taxaw ñu ni ya ko mak fouf yalla bind outale leg nga gis xalé bu jigen bu am 15 ans boko ne jakk nga yakane ki mi ngi 25 ans ligne nga gis xalé bu jigen bu am 30 ans bu gis nga yakane ki mi ngi soga am 18 ans yalla bindu outale sa xarit bobu am 13 ans am ay wène yalla ko bindé mu am 13 ans am ay wène yalla ko bindé bu am 13 ans gis règle yow da nga bok ci jigen ñu tuti ni da nga bok ci ñu dul am ay wène yu reuy da nga bok ci jigen ñi yeexa gis sen règle lolu moy sa réponse d'accord coach donc ki néna man dama am ben xalé bu jigen bu ma bëgg donc néna top nako 1 an mais chaque jour fuko waxé né daf ko bëgg donc néna fam bi daf koy ré rek bay ko ci biir donc muy lacc ba xam ndax fam bi dako nab bëgg nako wala bëgg ko xam na né bu féké né fam bi bëgg la amna intérêt ci yow d'accord yow bëgg bu féké né fam bi bëgg la tamit amna intérêt ci yow mën na nek que ni daf ko nab wayé jigen bu la nab yaakaaru man dina tok daaw ba len wax du yalla ta doon la wiide una nga top jigen una toujours mu yambalal la sa bo woyé mu ñew sa bo waxé mu rétan te musul ni wi ah na bo amet bari wut de d'accord mën nay négocier ak yow nak pour peur de ta perte d'accord mën na nek mu am intérêt ci yow am lokoy servir ci dundam am lokoy jariñ tax mu bañ la wax non xalat ni bu la né non mën na la perte donc rien négocier ak yow pour te maintenir près d'elle ala bu ngeen nekké yeen ñaar ah mu lay wax li nga bëgg dégg di rétane di kaf ak yow bu démé ci den ci lénen dund lamuy dund d'accord baye lak sa misère ba mu forcer relation bi comme niko xalé go défé xéré wowe la ay bébé ak mo nam forcer nga nangou force
daf ko nonu rek donc existel deug voilà mi nonu dañuy gënd par force d'accord donc tay ko ci don mo nekkol li nga xamne moy don mo donone question internet yi mais juste rek dañuy bëggone ben éclaircissement parce que temps yi daf faral lolu ñuy faral di jotné coach dafa def ben vidéo ci walu virginité ñu wax né sax da ngay délo ci virginité donc bari na luñ koy jatt te ñu wax deug yalla gisunu ben yoon ñu wax ci ci côté bobu buñu bëggone rek buñ ci mëne am tout léral waaw virginité nit mënu ko délo ci wat ci aduna c'est quasi impossible pour mu lér ci bop ñëpp kenn amul xam xam ak martaba ak maqama indi wat virginité vidéo bi ma ci def dafa am ben femme bu ma don tontu ndax dafa dem ci commentaire yi d'accord di ma xass man le fait que may def ci xelu jigen ni que jigen da wara sam bopam jigen da wara tey bopam bu dugg ci bir negu seuy jox jëkëram fet ko mu fess del muni man dama am esprit bu dépassé manam dañ ma dépassé le manam aduna bi dafa dafa fa feraw d'accord wa virginité ta xewatul xalé bu jigen xalé lan lama wax yow daw ci tué amna sa bat français bu ñaw bu utiliser way d'accord on dama xama kaw kawé touti voilà donc bat bu dal la utiliser dama da nga kaw kawé d'accord voilà jigen ni garde virginité amul ben importance ndax goor bi ñew di la bëgg bëggul sa virginité way sa jëm la bëgg non la ko layele mu am yenn parti ci jigen ni ñuko commencé fekke ci idéologie ma araftuko pour wax ko importance bi nek ci tey sa bop goor gi la tak fek la nga fess del instaurer nga confiance ci buildum instaurer nga confiance ci bopam abadan daiman waw ndax day xamni goor bu la jere xamni tay goor nga lay sogo tim day xamni weñ nga loxoy goor ñu bari avant mom ndax goor bu ñew doxan jigen xam nga ne sa borom goor jitu won na la fa d'accord donc instant bi ng koy doxan mais beggun nga teug mom mu lank tak bi ngui koy tak te deug mom nga so xamne mi ngi doora xam goor tay da ngay xamne goor ñi fi jotta jaar ñep jémon nañu li ci mom mu lank kon ki digne de confiance la koku goor da fay am ci mom respect par force goor da fay am ci mom confiance waye jigen bi nga xamne da nga genn ak goor jox ko sa bop mu teud ak yow ci jamono bi mi mari bi ngi genn ak mom lani automatiquement mu paré rapport bi même bu lako waxul ci sase bu ñibé kërëm xam la lay ñi xalat ñaata goor ñoo fi jotta jaar avant man c'est psychologique ah non amul ma dem teñu goor la wax bi ñew genn ak yow tay nga jox ko sa bop tay mu teud ak yow la première question bi mi poser moy ñaata ñoo fi jotta jaar avant man suma fi jugé tay ñaata fi jotta jaar avant man bis bu ngeen duggé ci bir neegu sey koko pour mo am confiance ci yow lu jafé lay do ndax yomb bi nga yomb ci mom day japp né avant muy ñew mom goor ñu jottal ñew ñep non la yombé won ci mom mom bu fi lekul benen goor bu ñew non lay yombé ci li da la do expliquer d'accord ça n'a rien à voir ak dama joxe virginité wax dingo awumul gat muy joxe virginité d'accord kenn amuko ci aduna ben yor nga koy am boko xese perte perte nga ko abadan daiman d'accord xam nga dañu xawa tey rew mi nak motax ñu yakane lu ñu koy def mala wax waaw li ma ci jot ci ay message kenn xamul luñu toll ay proposition wala mais ñun joxe wuñ ko wax d'accord naxawuñu kenn d'accord dañuy bëgg dal nga tek tak sa kumba si tey bu mu deugar ni mu valable pour jigen non la valable pour goor d'accord ne goor ni tejar sen barakati ne goor ni séré wat sen sentiri baye asalo bi di maye rek d'accord yalla jox la dret bu tey nga may dret fi bu suba nga may dret d'accord dret lay du d'accord produit carte ni diam ni yex ci rew lo ci stock bo yaramu diam may nana d'accord coach donc lo rañ nañ bëggon nga léral ko ci bop internet yi donc tay li mo nekkol li nga xamanteni moy question internet yi donc machallah ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax di leen dig dajé ba ëlëk inshallah jaangeen jëf.